asalaamaaleykum waa Codice de la Strada ñu ñëw tey def benn vidéo bu gàtt nag ci ñeenti baat yi ngeen di gis nii ñu bind day faral di ñëw ci quiz si lu bari te li muy gàtt am na ci ñoo xam ni duñ comprendre guñ lan mooy horizontale lan mooy verticale lan mooy obliquo ak lan mooy parallelo. waaw horizontale foo ko déggee rek mooy lépp loo xam ni dafa mel lu tëdd. lii mooy horizontale moo tax signalética horizontale boo ko déggee ci code bi mooy lépp lu ñu rëdd ci suuf lépp loo xam ne dañ ko rëdd ci suuf mooy lignes yi ñu ci def ak dessin yi ñu ci def ak lépp signalética horizontale ci la bokk. buñ naan verticale nag mooy lépp loo xam ni dafa mel luñ samp comme ligne bi nga xam ne moom laa def nii nga xam ne daa jóge ci kaw ñëw suuf wala mu jóge suuf jëm kaw. bu dee signalética verticale yi ngay dégg mooy lépp loo xam ne dañ ko samp lu mel ni tableau yi ñu samp rek moom mën nañ ko wooye signalética verticale. obliquo nag ci diggante bi la nekk maanaam nekkul lu tëdd nekkul lu taxaw daa ne ci diggante bi comme lii mooy obliquo nga xam ni nekkul verticale eggul ci horizontale ci digg bi la nekk ci diggante bi la nekk lii mooy obliquo. bu ñu nee parallèle nag mooy ñaari lignes yoo xam ne dañoo ànd gis ngeen parallèle lii la bu mën nañoo nekk ñaari lignes verticale comme nii wala ñu nekk ñaari lignes yoo xam ne dañuy horizontale. waaw ñaari lignes yi bu ñu àndee nii rek lii parallèle la. léegi ci code bi da ngay dégg ñu naan file parallèle bu ñu ko dégg bu ñu ko waxee mooy strada baa ngi nii léegi fii ay oto lañ fa war a jaar dem fii tamit ay oto lañ fa war a jaar dem léegi strada bi xat ba nga xamante ni fii nii moo daan nekk corsia di sorpasso léegi strada bi xat ba nga xam ne oto yi mënuñ fay sorpasso sax mënuñ fa daw lu bari léegi ñu ne dañuy doxee file parallèle mooy ñaari voies yëpp dañ koy occupé di dox ndànk di ànd dem loolu mooy file parallèle. kon dañuy jàpp ni rek horizontale mooy lépp loo xam ni dafa tëdd boo ko jàppee noonu rek mën ngaa bañ a juum. exemple mooy li nga xam ne moom lañ rëdd ci suuf ci carreggiata bi mooy comme lu ci mel ni attraversamento pedonale yeeg strisce di guida yeeg strisce yi nga xamante ni am na argomento boppam sax nga xam ne argomento mi ngi tudd signalética horizontale. verticale mooy lépp loo xam ne dañ koo samp lu mel ni tableau yi pannello yëpp ay signalé verticale lañ. obliquo nag moom du ñëw lu bari waaye léeg-léeg mu ñëw mooy li nga xam ne dafa dox ci diggante dafa mel ni du horizontale du verticale. obliquo mooy lii parallèle mooy lii. waaw kon mbokk yi jërëjëf ñu yem fii ba beneen yoon.